يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون سر الخير يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون سر الخير صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكر في المقدمات ربيا هو الذي سميته بالبديع يا من قبلت بسمعك بديع يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون غير غيره صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا هو الذي سميت بالبهاء والآل والصحب بلا انتهاء وكن معيذني بحق ربنا وانصر علي بركات البسملة وصل يا رحمن والمسلم على النبي حبيب كل مسلم وهو الذي سمعته مبين والآل والصحب ومن يدين وانصر علي بركات الفاتحة واجعل خلافي خير باب الفاتحة وصل يا رحيم والمسلم على الذي به كسرت الظلماء وهو الذي سميت بالضياء والآل والصحب ذوي الحياء وانصر علي بركات البقرة يا من يوجه لخير سقرة وخيرها من كل باب النار والإثم والخسران والسماء وصل يا ملك ولتسلم على الذي بشرته بقلمي وهو الذي سميته بالمجيء والآل والأصحاب واذكر لديه وانصر علي بركات الآل عمران في الحال وفي المال بخير آفة وخير قدر يا ذا القضاء والورى والقدر. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñoo safoo topp Touba Xidma ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ñëpp di leen balu àq mu mel ni tey jii nag Touba Xidma mi ngi fii ci Touba Nelou Maram Djolof ci tool yoo xam ne dañ fiy liggéeyal yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Serigne Moussa sosoon ko waaye gannaaw ba mu fi baawoon nag xalifaam bi di Serigne Ahmadou Mbacké wéyal ko di ko doxal ndax lépp loo xam ne rek waajur mi bàyyi na ko fi mu ngi taxaw jamono bu ci nekk nu mu yokkoo waaye nag fas nañu yéene dalal yenn ci jëwriñ yi ñu jot li ñu ay kàddu yoo xam ne dañu leeral tolluwaay dëkk bi ci jamono yi sos bu njëkk ba ak ci jamono yi nga xam ne noonu la lay doxee ak yi nga xam ne tamit yittewoon nañ ko ci ñu jàppale leen ko ci li nga xam ne mbokki taalibe yi ñoo ci mën a jàpp ak li nga xam ne ñi jëm ci féete ci wàllu état gi ñoom ñoo ci war a mën a jàpp loolu lépp fas nañ yéene dékk leen suñu micro ñu leeral ñu ci ak tamit sëñ Ahmadou Mbacké bi nga xam ne moom mooy kilifa bërëb bi moom it mu defal ñu ci ay kàddu soññe yoo xam ne dana tax ba mbokki taalibe yëpp mën ko bàyyi xel kon incha allah rabbi mën ngeen topp programme Touba Xidma fii ci Touba Nelou Maram Djolof ñu bëri nag xam naa Touba Nelou Maram gi nga xamee ne moo nekk Touba xëy na mu la ñuy gën a miin waaye fii nag mooy Touba Nelou Maram gi nga xamee ne mooy tool yi te sëñ Moustapha moom sëñ Moussa Mbacké sosoon ko di ci liggéey yàlla yonent bi ak sëñ Touba waaye di tarbiya ndongo yi nga xam ne ñoom la àndal ci yoonu yàlla والمؤمنين والمؤمنات يا حبيب المسلمين وليقلد مننا الأسرار وغيرهم بسورة الأعراف وتب لأفضل الورى المختار مني منن تدوم في استداري وصل يا عزيز وتسلم على الذي فاق الكرام علما وهو خطيب الأنبياء والآل وصعب في الحال وفي المال وليهب بسورة الأنفال فقل مبشرا بلا إغفال وصل يا جبار بالسلام على الذي فرحه أقلامي. Touba Nelou Maram bokk ci toolu Serigne Moussa Mbacké yi mu sancal boppam mi ngi ko sanc ci atum 1977 mu toll ci 250 hectares diggam ak Touba toll na ci 50 kilomètres mi ngi nekk ci région de Louga département de Linguère commune bu Dayali ci penku bi Sange moo ko féetee toll ci 15 kilomètres ci wetu Saloum gi Touba Sam toll ci 7-8 kilomètres ci gànnaar gi Afi Jolof moo ko féete toll ci 25 kilomètres ci saw bi Darma moo ko féete toll ci 25 kilomètres. yaa xaaliq wal musallimin ala habibika al khalil al alamin wa huwa nabiyul anbiya al mukhrim wala
sëñ Moustapha Massamba bi mu ko sancee defoon na fa juróomi daara ju nekk am jëwrin ñu boole fa jaamu yàlla ak liggéey comme ni ñu ko xamee ci moom ak njabootam. noonu la way di fa jàngale di fa bay di fa yare lu ne it fekk ko fi waaye ak njàmbaaram ak jaayanteem ak dogoom royee ko ci mag ñi toppoon sëriñ bi loolu tax na ba liggéey bi yegg si fi mu yegg si tey yàlla na suñu borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem bi jaay seelu xadim. على الذي به أتم الصور منك هو النور الذي لا يطفأ ولا لوصحب وثم يسلم. bi sëñ Moustapha Massamba jógee wuy ji boromam sëriñ Ahmadou Mbacké mi ko fóot tooge fi toogaay bu sëñ Moustapha toogaay bu mat sëkk wéyal na liggéey boobu comme ni ko waajuram ma doon defee ànd ko rakam yu baax yi ak mboolem taalibe yi taxawaay bu kawam boobu nag tax na ba saa su ko wootee fu ne la nit di bawoo di ko teewe góor ak jigéen mag ak ndaw kenn du des. واليمن في كل بإبراهيم وصل يا قهار والمسلم على الذي يجد جاب قلمي المرتضى الأسمى المزكى الأتقى يا من بجاهه فتبت الرقى واحفظ بي الذكر وكسر أجري في الحال والآل بحقه. donte mbooloo mi takk na lool ba jéggi dayoo waaye teewul teel nañoo xëy lool jublu ci liggéey bi ci njiitu sëriñ Ahmadou Mbacké mi nga xamee ne mooy général bi jiitu di xàll di soññee ñii di gor ñii di dajale ñii di may ndox ku nekk di feeñal yéenam fa mu mane. وصل يا رزاق والمسلما على الذي به أقود العلماء إلى صراط المستقيم قولا يزول كل ذي نفور ذولا. waaye liggéey bi lu mu tartar day mel ni gis gi ñu gis sëriñ bi seen kanam day yokk seen cawarte waaye fàttali loon lépp lu ñu ak coono pas-pas boobu nag moo leen gunge ba liggéey bi yemb ci diir bu néew a néew. ولا تغرب وجب نزلي هب لي كون الرزق خائدا إلى خير الجنان ذا أمان وإلى واكتب لي الأجور والصفاء في كل شيء وفد الجفاء. ñu leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax te ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ñëpp ñu koy seetaan nuyu sëriñ bi ñu taxaw sëñ Ahmadou di ko sant ci li mu ñu sant ne kaay jariñu képp ku naan la kaay jariñu bëggal na la njariñ te ñëwal defal yàlla moom képp ku la ko wax rek bëggal na la njariñ ñu ngi ko fàttali nañu tey waajuróom ba Cheikh Mamadou Moustapha nii la ko daan defeek ñun maanaam ne diiru fukki at yu mujj ki ci fii mujj a bay fii bokk naa ci ñi nga xam ne si ne ñoo doon taxawu liggéey bi sëñ Ahmadou mii moo jugul 2003 wala 2002 nii lañ ko àndee woon ak moom ak sëriñ bi mu jiite waar wi ànd koog ñun sëriñ bi nekk ci tool yi di wër tool yi ñu ànd ko ba liggéey bi mat bi yàlla dogalee sëriñ bi wàccit ñu ñaan suñu borom dolli ay leeram te sëñ Ahmadou mii mu bàyyi ginnaaw ak njaboot gi suñu borom defal leen kàttan defal leen wér ba naal yi nga xam ne si ne soo mën na ko lépp rek ñu eggale ko fu kawe seen jot barke Cheikh Moussa la nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax nii taxawaay bi ni mu ko jëlee wane na ci pësef boo xam ne si ne képp koo xam ne si ne maanaam xëy na suñu borom dogaloon nga yokkat wala nga fiñaak wala dara suñu borom dimbali na ba soñaat na la ndax dalay toujours muy soññeel loo jógee mu dem ca la jële c'est buy soññee moo cay jiitu lu muy soññee lu mu mën di doon muy addi yaak lu mu mën di doon wala ab liggéey moom moo cay jiitu loo teel xëy da nga ko ca fekk kon kooku soññ na ñeneen ñi nga xam sama classe ñi nga xam ne xawoon nañu jibal ginnaaw loolu nag ñi ngi sant njaboot gi yëpp te xam ne ni ñu jàppee ni ñu nekkee ci ginnaaw sëñ Ahmadou noonu moo war ndax jàpp sëñ Ahmadou mooy jàpp sëñ Moustapha
ndax it suñu borom mooy dogal te sëñ Ahmad la yàlla dogal muy nekk ci njaboot sëñ Moustapha toog ci bopp njaboot sëñ Moustapha nekk kilifa gi kon lépp lu mu santaane lépp lu mu joxoñ ñuy jàpp na ñun sëñ Moustapha moo joxoñ foofu ba dañ ciy ànd ak moom nu mu gën a wére nu mu gën a lépp lu ñu am man danañ ko def pour jàpp pour loolu yitteem jooju mu man ndax yitte li mu lay soññ lépp dara génn ci sëriñ bi lépp ci sëriñ bi la ndax fii boo gisee mu taxawu pour mu bañ a pour mu jëm kaw lépp li sëriñ bi mu bañ a laal suuf li ko waral mooy sëriñ bi xam na fi mu yéene fi mu tolloon xam na fi ko tool yi tolloon moom 2002 boobu mooy wax ni moom xam na ne waa sëriñ bi du xëy suba bu xëyee fajar lay ñëw donc am nañ semaine boo xam ne si heure bu xëyee bis bu set suba fajar lay ñëw te ba la fiy julaat fi lay julee geebarot doog fay jógee ànd koog moom kon xam na fi ko tool yi tolloon te ñëpp xam nañ sëriñ bi mujjantal bi tool yi demoon na boo xam ne lii la bëggoon lii sëñ Ahmadu def la bëggoon moo tax mu doon ci daj lim ci daj waaye doon jëmmi boppam bëggoon na buy loxo yi buy génn ci loxo mu tege ci yeneen ay loxo yoo xam ne danañ ko mën a téye bëggul woon mu rot ci loxoom moom ci boppam moom sëriñ bi moo tax mu bëggoon ko téye ne ko ba mu tàbbiwaat ci yeneen loxo yi mu tàbbi nag yooyu ñoo war a pëstéef muy njaboot gi ñoo war a pëstéefu pour loolu mu bañ a wat yéene sëriñ boobu mu bañ a wat nañ ko taxaw képp koo xam ne si ne am nga yéene am nga kii man fee nekk man fee def mën koo dundal nga ñëw dundal ko ndax kat loolu mooy feddali kóllëre sa diggante si Moustapha mooy tax lam manoon lam bëggoon te def suñu borom def mu def lépp nga sof ci yow def ci loo xam ne si day kawe njort yàlla nañu ko yàlla defal ñu ngi ñaan sëñ Ahmadou suñu borom lii nga suñu borom taxaw la ci jàppale la ci te defe ba nga àgg ko fa nga ko jëmee ba nga àgg fa nga teñ ànd ko ak yow ànd ko ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gépp rek jërëjëf ñi ñëw ak ñu ñëw ñu teew ñëpp seen xol teew ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax te nga xam ne ñu ngi leen fi nekkaaleel jërëjëf Mbacke ñu ngi sant bu baax a baax. alhamdulilah rabbil alamin suñu kàddu yi doy na sëkk mat na rafet na neew nga ko waxee rek mooy dëgg-dëgg yitte bi yow xam nga ci lu bëree bëri nii nga ko waxee itam noonu rek la demee waaw sëriñ bi nag damay wax rek ni fii moom lim fi def matoon na sëkk waaye nag résultat yi nga xam te ni dëgg moom la jublu woon a am ñun ñii ñoo ñi ko war a génne man ak ñi ma àndal ñëpp ci njaboot gi kon nag lii moom du asaar incha allah am nañ fi ay yéene am nañ fi ay naal te ñu ngi ñaan ci barkeem ak coono yi fi yàlla dogoon mu doon ko fi def lépp feeñ ba ñëpp gis ko loolu mooy suñ pas-pas yéen nag alhamdulilah rabbil alamin sëñ Moustapha Dimou rek ngeen teg seen i loxo ci suuf yéen ñëpp takku ngeen taxaw jàppale ma wéttali ma ñemeloo ma ba lu ne sañ naa caa dugg lu ne sañ naa ko woote te li seen i pas-pas ak seen yitte rek moo ko tax noonu nga ko waxee nag ñi ñëwal ñi ñëwul ñëpp ku ñëwul itam yitte la gaar wala xataayu yitte yi jamono yi waaye ñëpp am pas-pas bu ñëwoon ànd ak ñun lii ñuy def nii te xam naa ne bu kenn ni ñëwee tey itam bu subaa ñëpp danañ maase ñëw di sant nag ñëpp liggéey nag li ñu alxuraan digal rek jaahidoo fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim fii liñ fi indi ñenn ñi dañ fay ñëw am pexe ak doole di liggéey si ñenn ñi am moyen joxe moyen ñu ñëw liggéey si ndax oto yi fi ñëw ay nit ñoo ko joxe ñu ñëw fi gasoil bi ci dem ay nit ñoo ko joxe mu dem ci kon ku ne jàppe na fa mu mane ba ci kii yor caméraman bi nga xam te nii doomi taalibe la di taalibe waaw sëñ Xaadim Fall jërëjëf ndax lii fa mu mën a àgg nga mën ko fa àggale xepp ak simili mënu ko kon jërëjëf roy nga sa baay ba bàcc yaa ko tasoo yaakaaram te yaa ngi dëggal ay tànkam kon nag koo fi gis rek loolu lay def si koo fi gis rek day doomi sëriñ bi wala muy doomi koo xamante ni sëriñ bi doomoo woon na ko wala muy koo xamante ni àndoon ak baayam àndoon ak sëriñ bi liggéey bi ñooñu rek a fi ne xaaraani wuñ ko jiggaani wuñ ko fortaatu wuñ ko lu fi ñëw rek sëñ bee ko fi jëmbatu ku fi ne rek ci sëñ bi la soqe ko sa baay àndoon ak sëriñ bi nga wëlbati ko àndaat ak sëriñ bi sëñ bi dem nga ànd ak noonu loolu laa gis loolu laa daj kon maa ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di am yaakaar ci ni liñ bëgg fii incha allah yàlla nañ ko mën a def te niñ ko bëggee defee te ñun ñëpp ñu maase ko fekkee te àndandoo ko yaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh naa Cheikh Ahmad Bamba barke Cheikh Massamba barke Cheikh Moussa Massamba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
يا باقيا خصص الصبور إلى سواي وتدم لي الأمان مع رضاي وتصفي للزمان. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax comme niñ ko baaxoo defee at mu nekk di ko ànd ak Touba Xidma fii ci Touba Naylul Maram di daaray Serigne Moustapha Massamba yoo xam ne nii Serigne Moustapha Massamba moo ko sancoon doon fi liggéey ak jaamu yàlla ànd koog mbokki taalibe yi ak donga yi yëpp di fi tarbiyu ba yàlla dogal mu wuy ji boromam. ñu ko ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko yàlla xare ko ajana mu bàyyi fii Serigne Ahmadou Mbacké di jëwriñ ci njaboot gi muy mottali liggéey boobu nga xam ne nii moom la sëñ bi defoon ànd kook njaboot gi yëpp nag fii ci daara ji ci Touba Naylul Maram Jolof waaw Touba Naylul Maram Jolof nag mi ngi ci digg Jolof ci commune Dayal yi waaw boo ñëwee ba Dayal yi da ngay dugg ci penk bi daw ci ay 25 kilomètres waaw 25 kilomètres de Dayali la di ay 15 kilomètres de Sange waaw 10 kilomètres de Touba Sam foofu la Touba Naylul Maram nekk di daaree Serigne Moustapha Massamba waaw foofu mooy situation géographique bi waaw fii nag moom dafa doon daara joo xam ne nii sëñ mi ngi ko sancoon ci année 70 yi waaw boobu ba léegi nag moom daanaka niñ fiy bayee liñ ne jaamu yàlla ak liggéey moo fi téye sëñ bi waaye tamit ay bu ñuy waxee jaamu yàlla ak liggéey it dafa war di ànd ak accompagnement boo xam ne moo koy war di def ci àll bi waaw te yegg seegu fi ba léegi sa at mu jot nag ñu ngi koy doléance yooyu ñu ngi koy jibal waaye yegg seegut fii ndax it ku yor ak jur di bay ay hectares des centaines d'hectares nga di ko bay ak i fas yor ay nag ay xarak lu ne nga yor ko ci biir daara di rooti xam nga loolu ñuy wax jaamu yàlla ak liggéey moo la ciy bàyyi rek waaye coono ba ca nekk daanaka mënoon ngaa defi leneen waaw suuf su toll nii nag boo ko amee dafay baax état accompagner la loolu nag ñu ngi koy lancé ci ministre agriculture ak élevage waaw moom lañ koy lancé ndax dañ fiy soxla ndox nit ñi defee forage ruraux yi di ko def ci àll beeg fu ne yittewoo nañ ko fii li ci desit mooy ministre infrastructure yi dañ ko ci interpellé ndax fii war naa am piste rurale lu néew war naa am piste rurale ndax ñi fiy ñëw saa su ne béréb la boo xam ne nii lim làmboo ci ay dëkk bari na te amul ay yoon waaw loolu tamit dañ koy lancé di ko wax ministère bi di ko joytuwaat ci commune bi nga xam ne nii monsieur le maire mi ngi fi soriwuñu dara loolu ñu ngi ko koy joytu waaw te xam ne fii moom liggéey ak jaamu yàlla moo fi bàyyi sëñ bi waaw mi ngi ci ku accompagner la ñuy wër donte accompagner wuñu sax waaye li nga xam ne nii moo suñ doole di liggéey di rooti di màndal jurgeeg ak doomu aadama yi fi nekk saa su ne ñu ngi ci def suñ kemtalaay kàttan waaye comme que léegi modernisation dafa am fu ci nekk day yittewoo am ndox moo xam ne nii boo xoolee gis ndox mi mën a def agriculture maraîchage beeg yëpp nga di ko mën a def ndax it yor ay centaine d'hectares yoo xam ne nii da ngay bay mbayum nawet rek ngay bay bu nooree da ngay sàmm nii ngay def rek te war a mën a bay noor bi loolu tamit moom ñi ngi koy def waaye gënaluñu buñ sañoon dañ fiy bay noor ak nawet waaw loolu daal la ñuy sàkku ci état bi ñu xam ne loolu soxla sëñ bi yittewoo na ko saa su ne nag mi ngi ciy dox at mu ne mi ngi ciy dox loolu nag moom ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax nag waaw di ñëwaat fii nag di jaajëfal mbooloo mi nga xam ne nii ñoo fi nekk di ànd ak sëñ bi ci liggéey bi at mu nekk ñu di ko def muy dongay tarbi yi muy mbagi taalib yeeg ñëpp àndandoo nekk fii xëy fi ba jant so dem ba léegi nit ñaa ngi fi loolu it ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax kon ñi ngi yamale kàddu yi foofu di jaajëfal waa Touba Xidma TV ci Serigne Khadim Fall nekk ca bopp ba ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci yitte bi nga xam ne lépp ñoo koy ànd ndax ñoo bokkul lépp Serigne Khadim Fallum kër gi la loolu it ñu ngi ko ci jaajëfal bu wér a wér di wàcce suñu kàddu foofu jërë ngeen jëf. Serigne Moustapha Massamba fonkoon la ndax day wax ne bu ma fi amul dara jaamu fi yàlla gi ma fiy jaamu yàlla mooy li ngeen di tourner suuf si ngeen di tourner rek muy wëlbatiku rek ak jaamu yàlla la te yàggoon na bëgg murid yi ne fi ñu nit moom ci la ñu nàmpatal ndax ñun 85 lañ fi ñëw 86 lañ fi njëkk a nawet ñu sant bu baax sëriñ bi te sëñ Moustapha ku mu yar jàmbaar nga ku sëñ Moustapha Massamba yar jàmbaar nga boo ko xamee boo ko xamul nag
ndax lii njàmbaar gi mooy ay ndaw la yor te da leen di former ci liggéey sëñ Moussa yàlla dafa def daaram entreprise la boo xam ne am na liggéeykat bu ne am na maçon am na peinture kat am na ferrailleur am na réparé katu télé am na chauffeur am na mécanicien te loolu mooy fond lépp te ñëpp ci daara ji lañ tërbiyoo sëñ Moussa ku mu yar rek ngay liggéey loolu teewut bu ñu lay nekk tool yi kenn du la ci man ndax ñi mu yar ñëpp ay jàmbal lañ amul ku sëñ Moussa yar kuy biddanti amul ku sëñ Moussa yar ku dul teel a yeewu amul ku sëñ Moussa yar ku ñuy soññi ci liggéey amul am yaafus ku mu yar rek ku ko xam rek waxuma ku mu yar waaye ku xam sëñ Moussa rek xam nga ni jàmbar la ndax looy nekk ndaw moom moo la cay jiitu di la woo ca kanam koo xam ne da ngaa war a jiitu mu toog ci kër yi ngay dem di ñëw su la jiitalee vraiment la ngay def day yomb fii dañ daan def bu ñu ne cëpp mundur mi mooy dawal mu ne ma Fallou bisimilah su ne ma Fallou bisimilah damay tàllal 2 kilomètres lay def largeur longueur 2 kilomètres longueur largeur 800 mètres bu ñu ruujee loolu ba noppi ma door a daggaat daara yi diggante daara ju ne ak morom 500 mètres lay doon ñaari daara joo natt 400 mètres yoo natt ñaari tool la boo jógee ci génn ci digg wi ñëw ci daara ji da ngay am ñaari tool soo jógee ci daara ji jonni kon ne ci jeneen daara ji da ngay am 800 mètres yi da ngay am ñaari 400 yu ci nekk tool la kon diggante ñaari daara yu ne day am ñeenti tool nga jógee wàcc ba daara yi mat ba muy doon juróomi daara wala juróom benn daara amul lu ñu fi jëlewul nag ci gerte Sini Gueye moo doon sama jëwrin ay jamono yu Mat Diouf ay Mbay Diouf ay Baye ndeysaan Jibi Ndiaye ak Ousmane Wade ak ndeysaan kii ma Fall Diagne ñoom Nour Diop ñoom Mbay Thiam ak ñu mag ñu ay Baye Ousmane Wade ñi nga xam ne daal ay Baye Cheikh Diop Diagne ñi nga xam ne ñooy jeexitali liggéey bi ay ndeysaan ak ñu jiitu ji ñoom Moustapha Mbeng ak Souleymane Mbeng ak xeet yooyu nga xam ne daal fii daal amul luñ fi liggéeyut te lépp dara ji sëñ bi nag lu ñu daan def ñoo ngi moomay daan ànd 93 rek dem nañ jóge fii dem Touba fekk sëñ Axma mi moo amoon am tudd ñu dem ñu ne ana sëñ Axma ña fay ñëw di ko seet si ci tudd ma fekk mu ne fii ci tool yi ku ñëw laajte ko ñu ne ma nga ca tool ya nga ne kon kat man damay daal di dem kon wóotewul pour toogaay ndax boobu ñu ngi ci liggéey ñu ne bañ àggee yàlla xam na ko ay 11h midi wàcce fa ñaari camion yi gerte sotti ko ñu jox ñu añ ñu tëbbal ñu añ bi jëm si ci daara ñu indaale ko te boobu sëñ Sama Samba ngi ci tool yi maanaam lépp daal lam lañ àndaloon te it fii nag doon la foo xam ne soriwul Touba te bari na teraanga te mbir ndax coowul réew mi ci suuf ñëpp a ngi koy dégg te lii sëñ Sama Samba ko moom ndax digganteem la woon ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ndax ñoo daan ànd di rëbbi yor seenu jibs di dawee nu leen neex nga xam ne dégg naa dañ daan dem ba dañ daan teg ab muul ci accélérateur bi ngir bëgg oto bi gaaw nga xam ne luñ topp luñ ko bëgg a dab di fetal mën a rëbb lool di ko def sëñ Cheikh Fall Baye góor nag yaataloon ko fi mu dund fi ginnaaw bi mu fi gëjee nag lu mat fukki at la fiy xat ndax xam nga ne suuf boobu gëjee lu mat fukki at nekkoo fa kenn nemmiku ko nit ñi ak niñ bëggee suuf dañuy daal di ñurux ndax suñ digganteeg Touba Sam 3 kilomètres la woon wala 4 kilomètres suñ digganteeg daara sëñ Mataan Ndiaye ay 4 kilomètres te léegi amul fenn foofu taxaw boo fi doxee tuuti da ngay seen daara yi waaw fi sëñ digale woon ak sëñ Cheikh Fall Baye góor man dañ fa daan xamoon nañ ko fi ñu digale woon ak waa Touba Sam sëñ Moustapha Fall mu sëñ Cheikh Fall mu sëñ Moustapha Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye góor fi ñu digale woon ak waa Touba Sam xam nañ waaye nag daal bëgg naa nga xam ne teraanga ngi fi boobu moom téléphone amut ndax ndox moom liñ ci amoon mooy sëñ bi daa mujjoon defar fi ab baaj waaw sëñ bi daa mujjoon defar fi ab baaj bi fi sëñ bi defar da daan def oto yi di ko duy bu ko duyee gaa yi di ko jël si ci daara yi di ko roñ si ci baaj bi di ko yóbbu ci daara yi di liggéey baaj bi moo doonoon kër gu mag daara gi sëñ Sama Samba defaroon da daan am kër gu mag gi nag mooy doon fay wàcc dund bay ne bu dee soxna yi fa la ñu neen du am dongo yoo xam ne seeni soxna fa lay di toggu reer ñu koy jëli foofa lay doon nga xam ne sax guddi ñëpp dañuy jël seen i bool jëm jëli seen ñu togg seen cere ak seen ñeex nga ñëw ñu tibbal la sa cere tibbal la ñeex nga yenu yóbbu daara ja kalaasu sama jëwriñ yi nga xam ne suñ ñun ñi nga xam ne ñoo doon dongo yu ndaw buñu ma saan dem ba yoon bi wàcc suñuy bool di barkeelu ci cere ji yëngalaat bu ñeex mi mu tuuru ci kaw ba kenn du xam ne laaloon nga ko yooyu moom jikkoy dongo bu mag la ndax xam nga àll bu toll nii gisoo kër gisoo dara lekk dafay jafe tey am nga dongo bu ndaw fu mu ne day bëgg lekk te sëñ Moussa Massamba dana wax ne dundalu ma damay yafal ndax juróom nuñ ko waxee daara yi fukki nit ak juróom benn la daan doon di togg ñaari kiloy ceeb 16 personnes ñaari kiloy ceeb añ ñaari kiloy ceeb reer 4 kilos par jour loolu da daan waral nag ñun ñi koy togg buñ ko tooylut duñu regg waaye bu tooyee ñëpp ay lekk ba regg mbaxal day tooy ku ne da nga duy ba sa biir fees nga am kàttan liggéey buñ xëyee ni nit ñi def
di xëy ndékki door a dem tool ñun bu ñu xëyee dañuy dem tool ba wàcc door a ndékki moo tax bu ñu masaan xëy 7 heures ba 11 heures rek boo fi xëyoon yow 7 heures ba midi wala 1 heure doo def li ñuy def ndax dañuy ngeeganoo suñuy tool te booba du tey te àll bi booba lépp a ngi fi bu ñu masaan di dem di jëli suñuy fas wala ñu leen di wëri dañu daan déglu fas yi ni ñuy sàqamee ci àll bi pour nga xam fu ñu féetee fu ñuy sàqami xam nga da nga koy dégg ci seen gémmiñ yi da ngay xam fan lañ féete kon nga jëm fa wala ngay déglu fas bu naan fur di fir ndeku nga xam fan lañ féete pour indi leen dem jël leen ñëw liggéey si waaye wax dëgg yàlla sant nañ sëriñ bi bu baax te koy ñaanal yàlla dolli ay leeram taas ñu ci barkeem ànd ak sëñ Ahmadou Mbacké mii ci liggéey bi nag ndax wax dëgg yàlla ñu ngi tabaski si woon ba waroon a dellu Ndakaaru waaye bi mu wootee ne dañuy liggéey ñun jeexiti sëñ Moussa Massamba te ñun ñu ay formation sëñ Moussa Massamba dañuy ñëw ànd ak moom jàppale ko ci liggéey pour mu yéwén loolu rek lañ ciy jublu wax dëgg yàlla sama soxna ñëw na fi depuis démb fi la fanaan si man bi ma xëyee laa ñëw kon ñi ngi sant sëriñ bi tey ñaan ànd ak moom ci liggéey bi ñi ngi koy ñaanal it ku ko mën a jàppale ak lu mën ci def ci am ndox am na solo bu defee am ndox sama classe gu mel ne man fu ma mën a nekk àll ma gënal mën naa fee dëkk si di bay di ñibbi Touba wala ma fiy bay féete fi yor sama jur maa ngi koy ñaan di ko ñaanal ñëpp barki Cheikh Moussa Massamba. sëñ Ahmadou di ko yeesal si turu waajuram Cheikh Moussa Massamba di ko gorlu di sant taalibe yi fi nekk di am yéene fekk ko ay déwéni déwén suñu borom may nu kàttan ak wér ñi ñëw ñu am yéene ñëw yàlla na leen saa borom defal kàttan ak wér bu déwénee ñu mën a ñëw fekke si daara ji si ndigal sëñ Ahmadou Mbacké si waajuram Cheikh Moussa Massamba di sant jullit yi ak murid yi yëpp si xam ne lii mooy bëgg-bëggu Cheikh Moussa Massamba di bëgg-bëggu Cheikh Ahmadou Muxtaar moom Cheikh Moussa Massamba mu taxaw yeesal lii nga xam ne mooy doonay waajuram ya doonay Cheikh Moustapha doonay Cheikh Massamba mooy li ñu bëggoon kon nag yàlla na fi yàgg sa wér taanu kooku ak rakkam bu ñu tuddee sëñ Ahmadou tudd sëñ Cheikh jëwriñam di tudd sëñ Oyusu Mbacké ak njaboot gi yëpp bëgguñu kenn jot lañu ko waa daayira yi yëpp. Sëriñ Moustapha Massamba sunu jàmbaar ja nga xam ne moo ko fàggu woon ngir liggéeyal ci boroomam ak bokki taalibe yëpp tey ji jëwriñam sëriñ Ahmadou Mbacké ne fi di fi yeesal ab liggéeyam nga xam ne lépp li liggéeyu Cheikh Moustapha rek ci lay nekk te ci lay xëy ci lay gontu di fas yéene sant bokki taalibe yi te di leen soññ waxtu wu ne xam ne sëriñ bi la mu fi bàyyi woon mi ngi fi liggéey baa ngi nii fas yéene ruuj tool yi bay ko anam buñ ci egg rek ñu ngi soññu bokki taalibe yi moo xam muy bayaat ba moo xam muy déqi ba moo xam muy mbàcc ma xam ne liggéeyal sëriñ bi rek moo fi nekk kon nag ñu ngi sant ñëpp di sant suñu jëwriñ yi nga xam ne tey jii ñooñu teete ba ñu mën a ànd ak ñoom ci liggéeyu sëriñ bi sant suñu jëwriñ Baye Alla Ngom ak mboolem bokki taalibe yi mu àndal yëpp ak mboolem magi taalibe yi tàmbalee ko ci suñu Baye Cheikh Darou Baye Yoro bàyyiwuñ kenn daal ñu ngi siyaar góor yàlla yëpp di wax ne liggéey bi daal mi ngi nii képp ku bëgg a liggéey sëriñ bi liggéey baa ngi nii waaw kon nañ ci góorgóorlu bu baax bu sëriñ bi wootee ñu wuy si bu laajee ñu joxe nekk ci xam ne loolu mooy liggéey sëriñ Touba te Cheikh Moussa koo xam-xam ne liggéey sëriñ Touba rek ci la nekkoon ak Cheikh Massamba koy juróom ba ak suñu maam Soxna Ami Tamar kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërëjëf Cheikh Moustapha Massamba jërëjëf Cheikh Moustapha Massamba yal nañu suñu borom yokki leeram te ñu tas ci barkeem kenn du moom. fii def na fi lu ne waaye nag jël na lépp bàyyi ko sëñ Ahmadou Mbacké topp ci ay waaram topp ci tànkam sëñ Ahmadou mais ngay séende amul tànk ginnaaw yu kanam rek la am Mbacké Balla waaw Cheikh Moustapha Massamba lépp moo ko fi def daana ndong ma ne ko Mbacké mu ne bismillah ñu ne lan mu ne ci kanam mu wàcc daal di gaari fële oto ba daane ndongo ñu ne ko mu ne bisimilah waaw xam ne Cheikh Moustapha Mbacké kenn du moom mooy gaynde waaye ñu nekk ci ginnaawam itam ñooy gaynde ndax moom lu mu wax ñu suul Cheikh bi lu mu wax ñu suul barke Cheikh Massamba laa la wax Cheikh Moustapha Massamba kenn du moom day ñëw taxaw fële oto bi fii daal taxaw fële oto bi ndax ne ndongo maanaam Mbacké ma fu ngeen commencé mu ne bisimilah daal yëkkati kaal gi teg ci ndigg dégg nga sëñ Axma ñëw toppaati tànkam toppaat fi sëñ bi jaarul mu jaaraat fi yal nañ suñu borom yokk fanam te sëñ Touba li mu bëgg ci fii ci xàll bii suñ Touba Cheikh Massamba defal ko ko waaye Cheikh bi ni mu daan cosaane moom Mbacké Balla dañu daan jóg fajar teel kenn ku ne defar sa xol
kenn ku ne yow saw fas def sa lay taay lu ne bisimilah rek ngay dégg wala nodd gi jub bisimilah rek. gaa yi laxasaayu nan heure bi dañ fekk darma kenn ku ne sang saw fas jox ko ngooñ kenn ku ne bu waxtu jotee nga ngàbb sa bool yalwaani bu heure bi jotee 3 heures 4 heures danaa fekk ñetti guy waaw jafe-jafe yi sëñ bi danaan ndongo mu ne na ngeen suguli xam nga na ngeen suguli xool ñun dañ daan dem ci déeg tàng fa mu ñuul kukk ñu ñëw xoolal ñu ñëw def ko ci sunu mana yëngal ba mu yëngal nga defe ne gerte gee ëpp barke borom Tuubaa ñu def seen keccax sëñ bi daan ne ko am sa dëbb nga def ci Cheikh Moustapha Massamba moo wax loolu mu ni ndongo ma ne ko Mbàkke mu ne ko am sa dëbb defal waaw nga daal di ñëw def sa dëbb nga daal di lekk xam nga nu ñu daan def dañu daan tabas ndab li xam nga tabas tabas lañ daan def ñun dëxin dañ koy lekk dañuy lekk la xool ba pare tabas ko naan ndox moom looloo gën a saf nag li nga togg barki Cheikh Massamba laalo te loolu sëñ Moustapha Massamba moo ñu ko jàngal waaw ci kaw ñii ñëpp ay jàmbaar ay cadre yaa ngi nii ci tool yi nii lañ ko daan def lañ ko daan def ci sëñ Moustapha jiitoo ñu topp ci ak suñ pësteef ak suñ pas-pas yenn nañ ko suñ borom fayal waaye kenn du moom sëñ Ahmadou Mbacké jëlaat lépp dégg nga nam na ko sama baay daan defee rek loolu naa koy defee Mbacké Balla yàgg fi rek te ànd ak wér billaay doxuñu baayam rek lay doxee ñun xooluñu dara lu dul sëriñ bi gisuñu dara lu dul sëriñ bi ndigal ni rek la ñuy déglu lu dul sëriñ bi naa ne acc ndax lii mooy sun mbóot ñun ndax lii moo ñu mën a yeggal fa ñu jëm waaye Cheikh Moustapha Mbacké yal nañ ko suñu borom fayal fii ñetti guy la fii mooy ñetti guy dañ daan jël camion bi sarsi ci gerte ba mu fees ñu jël sàkket yi teg ci jël jën yi teg ci jël kirtinding yi teg ci dégg nga jël keccax be gerte gi ñor geeg ñu yëpp teg ci kawam sëñ bi bu fajare mu ne bisimilah ndigal laa ngoog buñ yegsee mu ne ndongo acca di sant Cheikh Massamba mi nga xam ne mooy suñu Serigne Touba di ñaanal Cheikh Moustapha Massamba yàlla tëbb ko ay la ak suñu waajur Alaaji Dame Ndiaye tey nag yàlla def ñu ñëwoon fii ci ruuj bi nga xam ne Serigne Ahmad moom Serigne Moustapha Massamba moo ko woote ma taxaw ak ku mel ni Baye Dan muy jëwriñ Serigne Ahmad ci jëwriñ yi ak Serigne Xaasim Mbacké waaw ñu doon ñoo xam nag wax dëgg yàlla sëñ Cheikh naa mii jëwriñam yebal na doomam ndax dafa xaw a am ci yitte yu mu nekk waaw ngeen xam ni rek kon yoon wi lii la waaw ndax Serigne Touba dem na ba naan suñu borom sama taalibe yi ne ci seen tool yi sama tool yi di leen liggéeyal bu seen ñàkk laal su seen maam yi ñu jëngoon sawar na nga dagg jëng ya waaw kon loolu day wane ni rek te ku la liggéeyloo rek ndar na laa fi te Serigne Touba moom du fay ku mu nata liggéeyloo te ñàkk nee ñu wërsëg yëpp ñàkk moo ci gën a lew waaw wërsëg yëpp ñàkk léegi kon nag ñu jox suñu sëriñ suñu jëwriñ muy sëriñ Baye Dan Mbacké mu Cheikh Moustapha mu sëñ Massamba. sëriñ Xaadim ma wax ne sëriñ Ahmadou sof na sor wi ca sor wa woon moom mooy bopp kër gi fii ci Touba Sange fii la Cheikh Moustapha defaree góor yàlla yi fii ci Touba Sange fii la Cheikh Moustapha liggéeyee alal ju baree bari du lew doom delloowaat lépp ci lislaam ñim daan yóbbu bayti lay laaraam ñim daan takkal soxna ñim daan faj ñim daan fajal buumi gàcca ñi mu daan xettali ñi nga xam ne nii da leen daan tinki bu leen yoon gawee yu baax yi mu daan def yëpp daal ci àll bii bokk na ci fi mu ko liggéeyee ñi moo ba lee ca Ndakaaru lu ci bari fii la ko liggéey Cheikh Moustapha al Karim liggéey jaamu yàlla di ko alxuraan di waxee fa isaa faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab fa isaa faraxta bu ngeen taqalikoo moom liggéey fansab na ngeen soppeeku wa ilaa rabbika ngeen jëm ci seen borom farxam ngeen ànd ak xemmem def ci li ngeen di def liggéey jaamu yàlla fii def nañ fi am nañ fi lu ne def nañ fi lu ne Cheikh Moustapha liggéey na fi lu ne puudar gerte ba guddi ñu stocké ko njël buñ jullee fajar dal ci kawam di ji gerte ba gisatoo doom bi fi muy wat gone yi war fas yi wëggi dégg nga sëñ Xaasim seen baay kenn ñu koy tëkkaleen nax nañ Cheikh Moustapha kenn la liggéey jaamu yàlla rek
liggéey jaamu yàlla xacut ci caaxaan politique wut neexalut nit partiwul koo mën a doon boo nekkee ci dëgg yaag moom koo mën a doon ak loo ko jege-jege loo ko bëgg-bëgg lu mu la bëgg-bëgg boo nekkul ci dëgg man ngeen a séddoo yóbbal kooku mooy Cheikh Moustapha Aminta Amar waxuma la Cheikh Massamba waaye soxna Aminta Amar sax kàngam la ci wàllu yu jigéen ñi la bokk ndax koo xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba wala yore paramatale la Cheikh Massamba beneen bi sëñ Ahmadou Wadé nag sëñ Xaasim ñoo ànd jóge Touba moom it muy ci jëwriñ yi waaye nag mën naa ne ci ndaw yi la waaye alhamdulilah ci mag ñi la ndax yëbuñu ko ndax lépp lu bàyyam daan def boo gëstoo gis ci sëñ Xaasim sëñ Ahmad moo ma ne sant na tudde na ko doomam ñu jiitu jox ko alalam xarit tabaski nagi màggal dara nag waaye nag ñoo ngi ñaan yàlla jox la cër bu duun ci sa kër maam sa kër baay sëñ Ahmadou ni ma koy waxee sof na sor wi ndax lii mu def nii soo ko neexul liggéeyante ba am ñaari immeuble di ko luwee di ko dundee waaye kon boobaa day xatal ndax góor yàlla yii kon bu boobaa duñ leen mën a defar te lu yàlla yaatal kenn du ko xatal baax na jërë ngeen jëf sëñ Xaadim Serigne Mahmadou Mbacké di Serigne Cheikh Ndiaye di jëwriñ ñi nekk ci Thiès waaye di sant Serigne Khadim Fall mi nga xam ne moo fi indi jumtukaay bi di jaajëfal mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk jotaay bi ñoo bokk yendu bi tey jii di sant yàlla bu baax di ñaan Serigne Ahmad yàlla yàggal ko ci sunu kanam yàlla wéral ko yàlla yoo bàyyi ko xel ak ren ndax diiru mu wutu Cheikh Moustapha dara manqué wut ci lu Cheikh Moustapha daan def dalal na xelum njaboot gi taxawu na leen teete na leen te wane na lu tax ñu xam ne mat na leen kilifa kon nag kilifteef googu mu am ci ñoom yal na ko yàlla yàggal sant nañ ko bu baax nag waaye rawatina tey ji bi nga xamee ne mboolem bu Cheikh Moustapha am muy soxna muy doom muy taalibe woo na la ci fii nga xam ne dafa bokk ci bërëb bi sëriñ bi tàmbalee ndax bërëb la boo xam ne 77 la fi ñëw te bi mu fii ñëw bari na fu mu jaar waaye bi mu agsee fii ak waxtu yam fa agsi ak ni mu fi doon liggéey day mel ne bërëb la woon boo xam ne suñu borom dafa koo séddee ni nga ko séddee ay magam yu baax ndax boo jugee fii rek di dem da nga romb sëriñ Cheikh Fall Baye Góor da nga teg sëriñ Fallu ci wet gi sëriñ Modou Moustapha mi ngi fi kon boo ko jéggee tali bi jàll sëriñ Amsatu Mbàkke mi ngi fi Darou Muxti mbooleem mbokk yi ñi ngi fi woon mu àndoon ak ñoom lii ñun nag li nu sante ci moom mooy bu fekkoon ne day waajur bàyyi fi teraanga yar njaboot gi te amul fenn foo xam ne des na mën a tegtaloo ne fa la doon ñaqe wala fa la doon liggéeyee bu boobaa kon bu nemee ba ci kanam jamono mën naa fàtte jëfam jooju waaye moom day ko yàlla yeewoon ba lam daan wax ci liggéey ak jaamu yàlla boo ne ana ay toolam des na lu yóbbu ba ci bërëb ne la tool yaa ngi te tool yoo xam ne nii de ci ay jamono rek maa ngi am biig ci guddi rek maa ngi wax ak kenn mu ne ma am nay jamono juróomi daaraa fi ne te daara ju nekk ñeenti jëwriñ danañ fa nekk te jëwriñ ju ne da nga ànd ak ñetti topp wala ñaari topp te jëwriñ ju ne da nga bay ci jamono jooju juróom-ñetti bërigo kon loolu da nga xam ne li mu fi doon bay bari na te yaatu na mu doonoon liggéeykat boo xam ne ku ne la 77 la ñëw fii nga xam ne ba nii ñuy waxee da ngay xam ne fii neexut a yenn ku ne la 77 la fi ñëwoon da nga xam ne ku amoon gëm-gëm ci liggéey ku bëggoon liggéey moom la woon kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal ndax fii boo ko rombee loo ci tegaat rek da ngay daal dugg ci forêt Ransu Doli kon moom dafa demoon ba fi suuf si yem rek mën ngaa wax mu samp fa ay toolam samp fa ay daaram ànd ak ñoom di liggéey loolu mu ñu jàngal nag te xamal ñu ko ba tax na adduna bépp naw ñu ba tax na adduna bépp bàyyi ñu xel yàlla na ko fi yàlla desal Serigne Ahmadou nag soññu nañu ci te wan nañu yoon wi ndax bëccëgu tey gii ku fi yandu rek sa xel dana dem ci moom da nga ko xalaataat da nga ko waxtaane ndax mboolem murid yi jaaroon ci daara ji ñii di tërbiye ñii di ay murid yoo xam daan yàgg dégg tool yi am nañ occasion tey jii teew si ci tool yi kon ñooñu ñëpp ñaq yi ñu fi tuur yàlla na ko yàlla def ak yiw te def ko wér-gu-yaram te def koy xéewal waaye mboolem murid yi nga xam ne àndoon nañu ak Cheikh Moustapha muy ay soxnaam ak i doomam ak i taalibeem te yàlla dogal ñu bokk ci ñu jiitu ñoom it yàlla na leen yàlla sotti yërmande lu ñu toll ni fépp suuf yi ñu fekk asalaamaaleykum wa rahmatulah
Cheikh ba ni fi jógee. ndeysaan. demut ak benn pël tribunal. ndeysaan te xam nga suñu mbokki pël yi am na ci ñun dañuy tooñ. waaye demut ak kenn tribunal. dëgg la waaw yàlla sàng na ko fi mbalaanum suuf jëlee na fi lu ne nag ay camion yi gerte. alal ju lew la liggéey defaat ko ci. macha allah non Cheikh Moustapha moom jàppale ni rek kenn du waaye nag li ñuy sant yàlla mooy mag ñi nee naa ñu xandar bu demee ci digg tukkiwul daa ñibbi yéen ñu ko wut de wax dëgg yàlla ku leen ñu xool xam ni yar nañ leen fañ leen war a yare doon ni ngeen sëñ Moustapha Massamba ndax am waajur ba pare bëgg ko ba lu mu bëggoon nga nekk ca loolu mooy ak mbëggeel waaw di santaat yàlla bu baax di ñaan yàlla sàmm defal ñu tawfeex ci doole borom Tuubaa di ñaan Ahmadou Mbacké mii nga xam ni te képp kuy rakam rek nee na nañ dem ci àll ba bay waaw ndax nga xam ni rek moom xam ne ne rek ku war a yaata rek boo yokkul da nga wàññi. ñu ngi leen di ziare di leen baalu àq te di leen baal àq di jiital ci ziar bi Serigne Ahmadou Mbacké Serigne Moustapha Massamba muy sunu wasila di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci barkeb Serigne Massamba. waaw di ñëw fii nag nga xam ne mooy sun cëslaayul bépp liggéey bu nu mën a def rek fii mooy cëslaay li fii la sunu lépp baaxe ginnaaw bi ñu sunuy waajur jébbalee Serigne Moustapha Massamba muy sunu wasila fii la ñu doore ñu ngi koy ñaanal Serigne Moustapha Massamba sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ci barkeb Serigne Touba. fii daal sunu lépp fii lañ ko doore wax dëgg yàlla ginnaaw bi ñu ngi siyaare ñëpp di ñaanal Serigne Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo fi santaane pour tey jii doon xalifa Serigne Moustapha Massamba di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba lépp lu mu misër ci naal bi nga xam ne waajuram mu baax ba Serigne Moustapha moo ko fi naaloon mu àggale ko ba am ci lépp lu kawe njortam ci barkeb Serigne Touba. waaw xawoon naa wuuteeg jamono boobu nag wuute naag léegi man nag xam naa ne ci xoolee ci 3e génération bi fi mujj ñëw ci laa bokk waaye nag def naa fekk sëñ Moustapha ab diir nag boo xamante ne si ne dawalal naa ko lu tolloog fukki at ak nangam yoo xam ne maa koy dawalal maa yor watiiram di ko dawalal ginnaaw ba loolu nag ba ma doon tuut tànk ñëw njaareem laa ne woon ginnaaw bi loolu njaareem la ma jëlee andi ma fii ci Sange fi laa njëkk a doore sama liggéey ba ma nekk ci moom ba 98 la am permis di ko dawalal fukki at ak nangam kon am naa lu ma xam ci àll bi ànd nañ fi nag waxtu mu ne maak moom maak Serigne Moustapha daanan xëyee Touba fajaru ñëw yeesi fii ñuy ji bu nu jiyee ba timis ñu pare ci nji mi gontu fanaaniwaat Touba fajar ñoo leen di yeesiwaat kon kooku jàmbaar la woon joo xamante si ne teg nañu ci yoonu liggéey ndax benn kilifa boo gis fii muy xëyee Touba à part 50 kilomètres di dem di yeeyi ñi lay liggéeyloo boo àndeek ñoom liggéey ba ngoon jot nga gontaat dem fanaani Touba te yaa leen di yeesiwaat fajar kooku wane na aw yoon woo xamante ne si ne képp ku ci jaar yaafus wërta mën a nekk ci yow te loolu ñu ngi ko xamee kon ci ñu ngi ko commencé gis kon ci suñ sëriñ bu baax bii mu si bàyyee muy sëriñ Ahmadou Mbacké ndax tool yi day ñi fiy liggéey si démb lañ fanaan si woon ñun tey ci suba lañ fi ñëw te bi ñëwee ñu ngi ko fekk ci waar yi muy liggéey kon kooku mi ngi wane yoon wa waajuram bu baaxoo doon wane kon yal na ko yàlla sàmm te aar ko ba lépp lum naar ci tool yi sunu borom may ko ci kàttan ba mu àggale ko na mu ko bëggee. waaw fii mook Touba dem na 50 kilomètres waaw ndax da nga def 25 kilomètres à Darma def 25 kilomètres ci suuf doog a egsi ci tool yi waaw dem na ci loolu la toll waaw. kon ñu ngi leen di sant bu baax ginnaaw ba loolu nag di ñaanal sunu magi taalibe yu baax yi fi nekkoon te jiitu ji moo ci limi ku mel ne ay bari na daal ndax man ñi fi jaaroon te wuy ji ñu mel ne ñoom Baye Naar Ndiaye Baye Sini Guèye ak ñëpp ñu fi nekkoon te jiitu ji ñu ngi leen di ñaanal njéggalu suñu borom te ñi nga xamante ne sunu magi taalibe yi fi des nag mel ne Baye Cheikh Diop Dia Baye Cheikh Darou Ndiaye ñu ngi leen di ñaanal gudd fan waa ànd ko wér ndax ñoom lu sosu fii rek ñoom la ndax ñoom ñoo ñu fi jiitu fuuf kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñi fi des yàlla guddal seenu fan te wéral leen. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp Touba Xidma fii ci Touba Nellu Maram Jolof toolu Serigne Moustapha moom Serigne Massamba Mbacké mu mel ni diiru ngeen kàddu yi nga xam ne jëwriñ ñi àndoon ca sanc ba ci jamono Serigne Moustapha Serigne Massamba kàddu yi nga xam ne yëkkat nañ ko fi ci fàttali cosaan la
waaye kàddu yi nga xam ne yëkkat dañ ko tamit te kàddu yi soññee ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo lañ fi bokkal nekk ci jamono ji ak kàddu yi nga xam ne tamit yëkkat nañ ko fi ngir fàttali ko ñi nga xam ne ñoo lañu àndaloon te suñu borom dogal ñu jitt ci yàlla suñu borom dolli yërmande ci seen jëmm barke Seexul Xadim mu mel ni déglu ngeen tamit kàddu yi sëñ Ahmadou Mbacké yi nga xamee ne moom moo fi toogal Serigne Moustapha Serigne Massamba yàlla suñu borom yàggal ko fi tamit ko wér déglu ngeen kàddu yi nga xam ne soññee na ko fi waaye naal yi nga xam ne am na ko ci dëkk bi kon naal yi mu naal fii ci dëkk bi yàlla na suñu borom may ko fanu gudd ak wér gi yaram ba lépp loo xamee ne naal na ko fi rek mu am ci lu koy njottam barke bi Cheikh Massamba mu mel nii kon foofu rek la ñuy tàggatoo ak yéen rek di leen soññaat baax a baax ci dëkk bi ndax ko ne xam ne dëkk bu ngëneel la dëkk bu njariñ la dëkk la boo xamee ne dañ fiy jariñoo rek waaye duñ fi loroo mukk yàlla na suñu borom def rek saa su ko sëñ bi wootee rek ñu mën koo taxawe ci anam ga mucc ayib yàlla na suñu borom sàmmal ñu sëñ Ahmadou Mbacké yàggal ko fi tamay ko wér ba lépp loo xamee rek naal na ko suñu borom defal ko ci lu koy njottam barkeb Cheikh Massamba kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm su loolu weesoo it ñu ngi fàttaliwaat état yi nga xamee ne bëgg nañ ko ci dëkk bi te doonul loo xamee ne man mënu citoyen la waaye man mënu état la kon loolu nañu ci jàppale bu baax a baax a baax lu mel ni am ndox lu mel ni ay yoon loolu fépp doomu aadama nekk daf koy soxla woo mënu koo ñàkk kon loolu ñu ngi ciy tàllal loxo état mu gën ñu cee dimbale jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh inna allaha maana وبالمجاورة أهل الخير يا من كفانا كل حال خير وصل يا غفور يا شكور على الذي تقديمه مذكور سيدنا محمد وسلم والآل والصحب وكل مسلم bi ñu noppee sëriñ bi jox na ndigal sëriñ Cheikh Ndiaye bokk ci magi taalibe yi mu yëkkati fay kàddu ak rekam ju baax ji di sëriñ Mouhamadou Mbacké mu sant mbooloo mi soññaat leen وصل يا علي يا كبير على الذي نباه الخبير di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di sant Cheikh Massamba mi nga xam ne mooy suñu Serigne Touba di ñaan Cheikh Moustapha Massamba mi nga xam lépp moom la yàlla na yàlla doole koy leer ak bépp waajur di santaat nag bu baax muy jëwriñ muy Serigne Ahmadou Mbacké mii ndax Serigne Touba moom ku na tafay lu liggéeyloo te dañ ni ñàkk muy wërsëg bi gën a law te mosuñoo woo ci boppam kon Mbacké ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant sarak yi nag waaw ndax lii rek doy na sëñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy sa bras droit yebal na seen ji di taw mu ñëw sëñ Mouhamadou a ngi nii sëñ Xaas mi ngi nii sëñ Fallou ngi nii sëñ Xaali lii doy na lii ku mu doy leen la doy waaw ñun nag Mbacké ñu ngi sant nag bu baax di la ñaan yàlla nga sax lool te naal yi nga naal sëñ Massamba nga àggale ko te ñu ànd ko yow waaw Mbacké yàlla na nga wér yàlla na nga mucc ci doole borom Touba te nag ne leen mbir ni yéen mbokk taalibe yi du ñu sooy de waaw te yaakaar naa ne du ñu sooy mukk waaw nañu fexe nag jëm a sax ci ay ndigal te bàyyi ay tere ndax yoon loolu la saxoo liggéey jaamu yàlla wéye ndigal bàyyi tere képp ku ci nekk moom foo lambee sëriñ bi di nga ko daj waaw kon nag Mbacké ñun ñu ngi santaat bu baax a baax yow mi ñu woo ci lii ñu ngi lay sant wax dëgg yàlla cantu ko am tàmbali mi amul fu mu yem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قبله بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله من اللوح المحفوظ noo ngi yëkkati sunuy kaddu ci turu Serigne Ahmadou Mbacké ibnu Cheikh Moustapha al Karim mu àbb sama làmmiñ jaarale ci cant gi ak ñaan yi ak ngërëm yi ak safoo gi ak faale gi ak xol bu sedd bi sëñ Ahmadou mi ngi àbb sama làmmiñ di ko ci jaarale sëñ Ahmadou nee na bi mu santee boroomam subhanahu wa taala bàkk ko kañ ko toroxlu sujjatal ko wahidul qahaar jalla jalaaluhu mi ngi julli ci xayril basar muhammadun xayru xalqillah te mooy muhammadun misaaluhu lam yaati fii mamada wa abadan la yaati mooy muhammadun tabibina al hakimi moom sax aska salaamay rabbina al karimi kooku mooy muhammadun amiru nahi fala ahadun abbara fi xawlila minhu wala nahimi moom bu dul woon nag moom adduna du am sax ba ñàkk lawlaahu lam taxruj dunya min al hadami di jiital ci cant gi di jël cant gi ak ñaan gi ak safo gi ak faale gi awale ko nag
teg ko ci loxol sëriñ Cheikhouna ibnu Cheikh Moustapha al Karim yabal na sëñ Jili sang ndaw a ngi fi Fallou Ndiaye ngi fi Marcel Sylla ngi fi laxasaay yu bari ñi ngi fi yoo xam ne sëñ Cheikhouna moo leen yabal bi yaramam neexul waaye muy sant nag da ko teg ci loxo waaye mu ngi sant njabootu Cheikh Moustapha al Karim gépp bu gestoo gis sëñ Xaasim a ngi nii Fallou jarbaat a ngi nii sëñ Xalil sunu rakk sunuy jarbaat ñëpp teew nañ sëñ Ibra Dieng sëñ Ahma mu ne sant na gërëm na ñaan na aw ca sangam bu tedd ba Cheikh Moustapha al Karim di leen ñaanal yàlla faj seeni aajo guddal seen fan lool te wéral seeni cër jox leen wërsëgu yaatu loolu ànd ak ñàkk beew defal leen ci seen njaboot nag tahaaboo wala tahaawoonoo xalal biri wa taqwa soppante gu àndut ak noonoo ngir yàlla njabootu Cheikh Moustapha gi ku teewut sa njaboot teew na sëriñ Ahmadou nag ñu nit ñi ngi lay sant ndax su la neexoon ne samay luwaay dundal na ma wala sama barke dundal na ma waaye nga sof sor wi ca sor wa woon muy liggéey jaamu yàlla sa baay da daa wax ne fay saa faraxta fan sab daal wa ilaa rabbika farxab fay saa faraxta ma ne ko luy loolu mu ne ma fay saa faraxta boo tàqalikoog liggéey fan sab nga soppeeku wa ilaa rabbika nga jëm ci sa boroom farxab nga ànd ak xemmem def ci li ngay def muy liggéey jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa musta yi diggale sëñ Xaadim Jëng lu ëpp liggéey leen te jaamu ji yàlla sëriñ Ahmadou nag sof sor wi ca woon ndax àll bii mu woote ñëpp a ñëw gis nañ ku ñëwut rek da ngaa am ngant wala nga sori ñëw ngeen liggéey ngeen ak yéene ak pas-pas ak jom ndax loxo yi miinatul xepp yi waaye teewul rek seen sopp Cheikh Moustapha al Karim ak seen bëgg ko ak seen wóolu ko tax na ngeen jëf lu kawe suñ njort ñun ñi ñëwoon waaye ki ngeen diir mën naa jam Cheikh Moustapha yàlla may na ko ni ma koy wax damay wax ne bokkoon na ci ñeenti nit yi yàlla tànn ci kaw suuf boo jëlee fii ba Amérique Syrie Allemagne Australie Afghanistan fépp rek ci Afrique ci sowu Afrique ci Europe ci fépp bokk na ci ñeent ambassadeurs yi suñu borom te suñu borom day am ambassade ci kaw suuf yaa Muusa yaa Daawuda inna jaxalnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq wala tatabi hawa ci ñeent ñooñe buñ matee ñeent ci la Cheikh Moustapha bokkoon kon ndokk bi ngeen xamee ki ngeen am ak li ngeen am fii leen sëñ Ahmadou woo sëñ Moustapha liggéey na fi ay millions ay milliards la fi liggéey lum ci ajaliwut nit ñi baytillaahil haram da koo faje nit lum ci fajewut da koo takkale nit soxna lum ci takkaliwut nit soxna da koo yóbbu nit Europe ngir mu dabe ji lum ci yóbbuwut nit Europe da koo jox nit ñi ay sakkaat ñu koy jël si ku fi waroon a bàyyi 100 milliards buñ naan 10 milliards nga fi bàyyi 12 milliards xam nga ne li nga yor da nga koo feret mu dem barsaqul Muhammadi moom de ba mu jàngee ne masalu lasina yunfiqoona amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbata sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habatin ba mu ko jàngee ba noppi da koo gëm jëfe ko Mbàkke sant nañu ñu nit yaa ngi ñuy sant di ñu ñaanal di ñu gërëm waaye ñu ngi lay sant di la ñaanal di ñu gërëm ndax soo doxe woon neneen sa sahaaba yii seen xol dana tàng seen yaakaar dana yàkkeeku seen yaakaar dana tas danañu jooy ndax ki ñu gisoon jàmbaar ja ñu gisoon ndaama yëbul njool ma ñu gisoon ka nuroog yonent bi ka ñu gisoon te mënee su koo baatal ci lenn mënoo ko cee baatal boo mënee jaamu yàlla ne moom mu gën laa tabe nga tabe ne moom mu gën laa jub nga jub ne moom mu ëpp la yërmande nga am yërmande ne moom mu gën laa modeste gën laa wayef sëñ Moustapha Massamba xamut personnalité personne la xam
sëñ Xalil seen baay kenn la yàlla nañ ko yàlla fayal mu liggéey fi ay milliards def ko ci loolu ñu wax demu feeg pël terminal reyu fib séréer fitnaalu fib dong day naxanteeg yow rek ba defar la kon Mbàkke am nañ yaakaar suñ njortu rafet na léegi Abdou Baaxe mi ngi may tooñ sama doom moom sëñ Abdou moom sëñ Jili Moustapha Massamba di wax ne sëñ Dan dafa bëgg jàmbaar ba boo ci njàmbaar ku muy bëgg rek ci njàmbaar la lay bëgg ma wax sama xel da ko juumoo de yenn saa yi ma bëgg nit fekk defalu ma dara waaye njàmbaar gi may gis ci moom laa koy bëgg kon Mbàkke li nga bëgg ci àll bii yal na la ko yàlla defal ci barkeb Cheikh Moustapha al Karim nga fi bàyyee yow it ay milliards ànd ko ak sa rakk yi ak sa jarbaat yi ak sa taalibe yi di ko defaat ci l'islam ni ko sa baay ba daan defe te li nga ñaanal taalibe yi yal na leen dal li nga leen yéene yal na leen dal ñoom it seen i yéene yal na àgg ci yow ba ku fi jóge rek assurer sa indépendance économie daal di dem Amérique wala nga dem Europe wala nga am say société di dem di ñëw lii nag maa koy wax di ma part personnellement sëñ Amadou donga yi amuñu sago ci sa baay ndax delloo si leen ci àll bi ñuy ruuj ci tàngaay wi lu jafe la Mbàkke waaye amuñu sago ci moom waaye ñu nit ndokk ba nga xamee ne jël nga yoon wa daagul da nga ñël di wéy te bul tawat balaay yàlla baax na Cheikh Moustapha lu mu sos day jàll rek ñun nag ñoo ci des ñun ñoo war a góorgóorlu suñ góorgóorloo rek fu mu ko bëggoon a yóbbu daañ ko fa yóbbu kon alhamdulilah tegale bu jubee ba jiitu moo jub tegale bu jubee ba jiitu moo jub kon alhamdulilahi rabbil alamin ñëw ngeen sëñ bi gis na leen ñaanal na leen waaye man na maa waat ne ñaagal na leen na seen xel dal ngeen rafet njort te dolli ko yaakaar wasalaamun aleykum wa rahmatullahi soxna jëtoo ngi fi ci tarbiya yi la bokk dama wax ne bu sëñ Moustapha doon nabi naa Muhammadun xayru xalqillah sëñ daam bitti di Aboubacar Sadiq di Abou Bikirin su sëñ Moustapha doon nabi naa Muhammad xayru xalqillah sëñ Baara Gueye di Ousmane Bayub Hafsa sëñ Moustapha dafa roy yonent bi ba ñim doon jël ay soxna sax ni yonent bi doon def di jël ci doomi saaba yi noonu la def moom it ay jëfam yëpp yonent bi ay yëfam yëpp jëfi alxuraan la amum njomb lool bari kersa lool buy añ safóoram lay njëkk laajte ndax añ na yenn saa yi nga ànd ak moom ba ci kër goo xam ne day ñorux dugg ci biir néegu ñax bi toog foo xam ne xaaxaam yi da koy jam loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko nuyoo sama classe gi de ku ci am milliard doo doxee noonu waaye moom ngay gis mu am 12 milliards di seeti ku amut sareetu mbaam ku amut 30 000 francs kon na ngeen yàng sëriñ bi ñaan yàng leen lu ne xaj na ci. sëriñ bi ñaanal taalibe yi ñu yeewee ko sëriñ Ahmadou Mbacke jàmbaari sëriñ Moustapha yàlla na yàlla yàggal ko fi may ko wér ba mu mottali naa li yëpp bi jaay Seeru Xadim. بالعاديات وبحق القارعة صل على ذي الصبر والمسارعة سيدنا محمد يا مقسط والآل والصحب الذين أقسطوا جامع يا غني وأنت المغني صل بتسليم على المستغني